asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal mbokki àddina ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di tatagal ñu ngi leen di dalal jàmm jataay bi nag ànd sàmm jikko yi moo ko sàkku woon muy collectif ànd sàmm jikko yi di kuréel gu ñu xam kuréel gu ñu miin ci xeex lépp luy yàq ay valeur tàmbali ko ay at yu bare mu am benn diir boo xam ne lu bare ci activité yi fësaluñ ko ci biti du ñu wax ne ab diir a ngi nii ñu pause ay activité déedéet waaye ab diir a ngi nii fësaluñu activité yi ñuy def ci biti ngir lan contexte bi ñu nekk ànd sàmm jikko yi dafa initié woon benn combat bu am solo bu jëm ci jàkkaarloo walla jëmmarloo ak lépp luy yàq ay valeur am lu ca gënoon a fës muy agenda LGBT ñu attaqué loolu depuis 2021 di ci sàkku ab loi boo xam ne day nekk ñàkk ba nga xam ne vague boobu di daw di ñëw ñu freiné ko la Ahmadou Shawqi waxoon ca monde arab ne ara tuufaana hada al garb yatga wa ahlu sharq saadatuhum niyaamu fa in lam yatina nuuxun bi fulkin ala al islaami wa sharqi salaamu loolu moom la ñuy daw mooy principe ba Ahmadou Shawqi waxoon mu ne maa ngi gis benn vague buy ñëw vague mbon jóge Occident war a tuuru ci monde islamique mu ne vague boobu di ñëw nag mu ne li ma ci tiital sangul lislaam yi ña ñu tuddee njiit yi ci diine nee na ña ngay nelaw te mbënn mële di ñëw bu yëgsee faagaagal ñëpp mu ne nelaw yooyu ma tiital mu ne bunnu walluwul ak jàmbaar ju mel ni yonti yàlla Nuux yor gaal gu mën a sauver ni gaalu yonti yàlla Nuux mu ne lislaam ak monde arab moom seeni mbir jeex na loolu la ñuy séen ci agenda LGBT taxoon ñu jóg taxaw jëmmarloog ñoom di ko xeex ñu jàpp ne àddina bi yegg na foo xam ne tey amatul lenn looy xeex di ko xeexee ay yat ak i jaasi déedéet mais dañ koy xeexee ay loi parce que dañu nekk ci réew moo xam ne dañu wax ne état de droit moo fiy dox moo tax ñu ne nañu dem ci pincum ndaw yi réew ma fa ñuy tëggee ay loi yuy sanctionné ñu sàkku fa loi buy sanctionné agenda LGBT ak lépp lu bokk ak moom bi ñu demee jarul ñuy guddal li fi jaar lañ ca bëggoon amuñu ko première fois législature boobu daanu beneen législature bu bees ñëwaat ñu yóbbuwaat loi bi dugalaat ko sàkku ne dañu bëgg ay daan yu metti ñu koy tuddee criminaliser ak ngóor jigéen ak lépp lu bokk ci agenda bi loi boobu ñu bloqué waat ko encore muy ci régime passé bu fi nekkoon muy régime mu président Macky Sall ak ñi àndoon ak moom terewul ñu ne comme dugal nañ ko ñaari yoon mu bloqué wu te ay élection mi ngi ñëwaat nañu xaar mbir yi changé ñu toog ab diir élection am régime boobu daanu régime bu bees ñëw ñu fal président Bassirou Diomaye Faye mu ànd ak kenn koo xam ne dafa bokkoon ci ñu bokk ak ñun ci combat bi ñu nekk muy sunu premier ministre tey di Ousmane Sonko bokkoon ci lim ñu digoon nañu lii ngeen di xeexu principe la te man ànd naa ci te su ma yàlla dimbali woon ba ma jot ci réew mi dana bokk ci loi yi may njëkk a jàllale yéen ku leen jàppalewul waru leen a xarab ñu ne alhamdulilah rabbil alamin loolu tamit alhamdulilah ñu fas ko ñu ne kon ala kulli xaal bu régime bi changé jàpp nañ ne loolu dina am incha allah
régime bi changé na dëgg la waaye ñoom yoruñu majorité assemblée nationale ñu maye waat temps xam ne su fekkente ne yore nga exécutif fii ci réew mi te ki nekk majorité ci parlement bi déggoowu leen loi boo fa yóbbu mën na ko bloqué te loolu xam ngeen ne mooy sababu sax li taxoon président dissoudre assemblée nationale ndax ñàkk déggoog ñim ko séqoo nag ci ay mbiru blocage ñu xam ne kon bu ñu yóbbu woon loi bi it mën na demee nii élection législative am ñu changé waat régime parlementaire boobu jeexal yàlla def régime Sonko Diomaye nekkaat majorité ca assemblée nationale c'est-à-dire kon sunu yaakaar di gën a jege yàlla def bi ñu gañee itam nekk majorité assemblée mu bir ni ñu ne loi bu ñu bëgg a dugal bu demee dina jàll ci kàttanu yàlla terewul ñu xam ne dana am ay urgence yu tombe ak ñoom mooy boo amee régime tamit am majorité parlementaire da nga soxla voter budget mooy dépense su réew mi kooku jàpp nañ ne mooy priorité moo tax bi député yi faloo tamit dañu leen a déglu rek ànd ak loolu yëpp terewul ñi ngi doon def ay communication ci suuf depuis mai 2024 le 24 mai 2024 la ñu njëkkoon tënkaat li tënku woon ci proposition de loi bi boole kook mémorandum bi ñu defoon ca présidentiel ba yónnee ko président de la république yónnee ko premier ministre Ousmane Sonko pour fàttali leen ne am na lu fi tege woon te askan wi di ko sàkkul seen bopp muy loi bu ñuy criminaliser ak ngóor jigéen boobu jamono mooy bi fi Mélenchon ñëwee mu juróon coow ñu xam ne du wax jay faj waaye nañ fexe appliquer loi bi wax ji jeex ba ku mel ni moom ku fi mën a ñëwati loolu dootoo ko fi waxati parce que da nga xam ne fii am na ñàkk alhamdulilah rabbil alamina ñu jàllale loolu bi ñu toogaatee ba gis ne vote budget yi jeex na léegi voté ay loi rek moo ci des mooy député yi nag léegi ñoom face ak askan wi la ñu dese mooy def seen liggéey mooy lan mooy di contrôler l'action du gouvernement mooy lan mooy di évaluer politique publique bi mooy lan mooy di voter ay loi te dañu gis ne voter loi yooyu xamuñu bu ci gën a nekk priorité loi góor jigéen bi looloo tax ñu jóg ci jamono bii nu toll ne nañu fëggaat assemblée wax leen ne loi ngi nii boo xam ne sénégalais yi seen bopp bu la nekkoon nga wax ni unanimité même bu fekkente ne loolu yombul ci àddina waaye en tout cas li ëpp ci réew mi adhéré nañ ko ngóor jigéen nañu ko criminaliser ñu fëgg pour ñu jox leen ko waaye comme ñun dañuy jëfandikoo li alquran di wax watul buyuuta min abwaabiha mooy kër boo cay dugg te bëgg duggin wa rafet bul tëb miir jaaral ca buntu ba ñu bindi lettre d'audience yónnee président de la république bindaat lettre d'audience yónnee ko premier ministre bindaat beneen lettre d'audience yónnee ko président assemblée nationale pour wax ak ñoom ci lii fin ci toll ne leen ne lan ca amoon 2021 ba 2024 tey jii leen ci gën a engagé wu parce que dañu gis ni contexte bi tëddee woon rek ñu xam ne lu nekk am na lu mu laaj yooyu liñ ci jublu woon mooy lan pour wax ak ñoom ci agenda bi parce que nit ñi souvent ñu ci bare da nga leen di dégg ñuy wax mais dañu mel ni dañu comprendrewul ñun li ñuy wax wala dañ ko buggul dégg da ngay wax ay loi wu góor jigéen ñu naan leen waaw loi bi sax baax na mais dafa sensible c'est que dañuy moytu bañ ko voté fii après bu nit génnee rek yaram bi xaw a jigéene nii nit ku xaw a efféminé ñu dóor ko wala tuumaal que nit te dëgguwul ñun yooyu nekkuñu ci loolu xam nañ ko weesu nañ ko ñun nekkuñ ci ay nit ku efféminé koo xam ne yàlla daf ko bind ay cëram xaw a mel ni lu nooy nekkuñu foofu agenda LGBT ñëpp ko xam dafa am ñu ñëw ci àddina am gis-gis bu bees mooy góor mën naa takk góor ni moom di sëy ak moom soxlawul muy lem ay loxo loolu agenda la bu leer nañ bu ñëpp xam ci àddina déjà kaaw Donald Trump leeral na ko Donald Trump bi muy annulé yenn agenda yi mu fa gis ñëpp xam nañ ne ñuy sol ay marinière ak dammi loxo taxul ñuy wax ñamu gën a gaañ mooy ñuy solu costume di cravate wu munoo xam ci ñoom daraay góor jigéen mais principe bi ñëpp ko xam mooy dañoo gëm ne góor mën naa soppaliku jigéen mais loolu mooy agenda bi ñun loolu la ñuy xeex mais non dafa sensible góor guy lemi loxo loolu dama bëgg ñu weesu ko nekkuñu foofu yooyu weesu nañ ko nekkuñu góor guy wax baat bi xaw a lemal wala mu nooy baat loolu loi bi jéggi na ko loi bi ab agenda bu leer nañ ñi lay xeex mooy ay góor yu taxaw ne dañuy takk góor ni ñoom di sëy ak ñoom
ay jigéen yu taxaw ne dañuy takk jigéen ni ñoom di sëy ak ñoom ñenn ñi même bu ñu takkul ñu bëgg a ànd ak ñoom di sëy ku ci am sa mbon nag di nëbbatu di ko def ci sa biir loolu suñu yoon nekku ci mais ñoom dañoo taxaw di ko fësal ci àddina bi yëpp da ngay gis ay nit yu def nii vidéo ne man góor jigéen laata nëbbu ma ko loolu nit ñi gis nañ ko ci àddina bi loolu nag bu fekkee dañ ko bëgg a utal ñag foog mu sévère waaye bu ñu fa nekkee di jaay sentiment di xalaat naan ku nooy ak ku lii loolu dama bëgg ñu passé ko ñu xam ne ñun nekkuñu foofu dara lu sensible nekkul ci loi bi ñi ko bind ay boroomi xam-xam lañu ñu xam àddina xam doomu aadama gëstu ko door koo tëral la preuve sëñ Adama dina ci ñëw ci français bi wala Adja Ndey Diop bi ñu amee audience président assemblée nationale juriste yan fa fekk bi ñu xoolee loi bi amul luñ ciy jam baaraam kon ñi koy wax ci mbedd mi ñoom dañoo gisul loi bi moo tax ñuy wax mais ku ko gis amoo loo ci mën a duut baaraam ba tax ngay nii ki naaka naan bu jàllee risque am na ci amu ci benn risque amu ci boo amee risque bu ci am mooy góor jigéen ñi mere la te loolu defe naa ne ku ko yàlla nattoo da ngay sant yàlla parce que ñooñu ku ñu mere nga jël bi nga xamee ne loolu am na nag yàlla def président assemblée nationale dalal ñu ginnaaw bi mu gisee sunu càkkutéef mu dalal ñu waxtaan ak moom wax ko fi nu jaar ak loi bi ba yegg si fi heureusement moom dara ump ko ci parce que daan nañ def rassemblement mu ñëw ci ànd ak leader am Ousmane Sonko teew ci c'est-à-dire kon liñ ko ci mën a leeralal bëriwul terewul ñu échangeante ñu sant ko ci nag bu baax parce que échangement yu rafet lañ fa am wan ñu engagement am ak yu bare bare yoo xam ne wax na ko ci biir mbir mi ñuy xaar ay action looloo tax ñu ne nag foog ñu def benn point de presse ñu leeralal askan wi fi nu jaaroon terewul ñu ngi communiquer tout le temps ñun réunion yi ñu daan amal ñu ngi koy amal toujours communiquer yi ñu war a def di ko seq ak ñi ko seqal ñu ngi koy def waaye nag dañu jàpp ne heure bii ñu toll léegi jot na sëkk loi bi jàll parce que heure u jàllale loi yi moo jot loolu moo tax ñu ne dañu wax askan wi ñu wax leen nag jaar nañ fii ba yegg si fii bu ñu gisee ñu war a yëkkati loi bi yóbbu ko assemblée ñu xam ne jaar nañu fi ñu war a jaar yëpp jaar nañ ci bunt bi terewul ànd ak loolu yëpp dinañu gën a feddali toog ak président premier ministre ngir leeral lii ñuy xeex ñu xam ne du xeexu doomu aadama bu bëgg ay affaire de personnel ñun yooyu nekkuñu ci soxlawuñu poste soxlawuñu palte soxlawuñu dara diine la ñuy xeexal ay jikko la ñuy xeexal buñ bëggoon a politique xam nañu fan la ñuy jaar ba defi ko amul lenn lu ñu tënk ci àddina pour ñu def ko ku mu neex nga dem defi ko waaye dañ jàpp ne féeti fii moo ñu gënal waaye buñ koy defit dañ koy def ak responsabilité moo tax ñu jàpp ne bokk na ci responsabilité bi fii ñuy jaar ak nii ñu koy waxee ñu ñëw jaaree ci nii su ko defee damay bàyyi suñu vice coordinateur sëñ Adama Mboup mu defal ñu déclaration bi ci français jox suñu présidente ànd sàmm jikko yi femme muy Adja Ndey Diop mu defal ñu ko ci wolof jaajëfal presse bi fi teew yëpp